بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. desuwaat nañ di leen nuyu ci nuyub lislaam boobu di ñaan yàlla ñëpp sunu borom tabaaraka wa taala defal leen jàmm. nuy sant mbokk yi nga xam ne doon nañ ànd ak ñun ci jotaay yi nga xam ne doon nañ ko amal ci ay bis yi jëmee ko ci leeral njàngalem Cheikhul Khadim ak dundinam ci kaw suuf ngir tasaare diine. muy ay tomb yoo xam ni dina jëriñ képp koo xam ni bëgg naa roy ci am saawam moom Serigne Touba Khadim Rasoul. nu àndoon ko borom xam-xam yu feccanti ko yoo xam ni ay géej lañ kuñ dee rek yaakaar naa saw mar dana far. ñu doore ko ci Cheikh Moustapha Sylla Serigne Souleymane Badiane Serigne Cheikh Awa Balla Gaye imam Serigne Modou Kama Serigne Sam Bousso Abdourahmane Serigne Mbacke Mouhamad Lo Serigne Cheikhouna Mbacke Gànnaar waaye tamit Serigne Mam Mor Fall Serigne Nabi Gaaj noonu tamit Serigne Abdoul Khadir Ndiaye tey jii nag ñu am gan ngoo xam ni ci gan yi nga xam ni yaakaar nañ ci ñoom leer lu lenn ci tomb bi njàngaleem Serigne bi ñu koy wax Serigne Madiama Niang nu war a dikk ak moom ci sumuliyatu risalatu Cheikhul Khadim maanaam l'universalité bi nga xam ne moom la njàngaleem Serigne Touba amee bataaxal bi nga xam ne moo ko tax a ñëw ci kaw suuf muy am mission. ñoo ngi ci cëppaandaw li mooy fi nga xam ne ci suñu mujj jotaay la te ñu koy amal doon ko waajale séminaire bii xam naa benn jotaay rek moo ñuy dese muy suba nu war cee dalal professeur di docteur Ibrahima Malick Thioune. moom itam li ñu war a ànd ak moom incha allah mooy économique bi nga xam ni yoonu murit amee na ko ci réew mi waaye tamit politique bi nga xam ni moom la Cheikhul Khadim doon doxee waaye ak culture murit moom la ñuy ànd ak moom suba ci 5h30 xam naa boobu mooy suñu mujjantalu jotaay waaye suñu ganu tey gii di ku ràññeeku ci défendre l'islam ci défendre yoonu murit ci leeral njàngalem lislaam waaye rawatina leeral njàngalem murit mooy kan Serigne Madiama Niang. bu nu bëggee xamle Serigne Madiama Niang ci tënk ginnaaw bi ñu santee Serigne Nabi Gaaj ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni defoon na ko léegi xam naa dinañ ci gën a dikk incha allah mooy Serigne Touba yan bind lañ mën a jëlee ci tukkeem bi ci xeetu tawxiid wéetal borom bi tabaaraka wa taala di sant bu baax ne suñu xat fàkkase mi nga xam ne dikk na ci commentaire yu am solo. di ko ñaanal borom bi defal leen tawfeex ñoom ñëpp. Serigne Madiama Niang nekk na ab gëstukat nekk jàngalekat di yëngatu ci bind lu bare bari ci tasaare njàngaleem lislaam rawatina njàngaleem Cheikhul Khadim. ci njàngam bi mu tollee ci jàng alquran jaar na fi doomi soxna yi doon jaar jàng téere borom bi tabaaraka wa taala ba mu ca noppee mu dem école Serigne Cheikh Mbacke bi nekk Daarul Quddus foofay jàngal fa bam fa shahadatu ibtidaaiya muy certificat mu jógee fa def candidat libre pour mën a am BFEM yàlla dogal mu am BFEM dem Louga école bi nekk foofu di alxanafiya mu amee fa bac boobee ba léegi nag mu ngi yëngatu ci jàng ak jàngale mu ngi jàngale ci école yi nga xam ne école yi gouvernement bi la muy koo xam ne tamit bari na lu muy bind jëmee ko ci tasaare njàngalem lislaam ak kuréel yi nga xam ne dañoo bokk ci dañuy askane seen bopp ci lislaam te bokkuñ ca bari na lu muy jàkkaarloog ñoom di leen tegal ay xujja ay lay yoo xam ni yu mën a défendre position bi mu nekk la te tamit position boobu nekk boo xam ne bu dëggu la tegu ci alquran ak sunna kon noonu lañ koy xam ne ci gàttal xëy na dañ koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy askanoo ci groupe bi nga xam ne mooy alxaqu saabit
nekk groupe boo xam ne daa boole ay boroomi xam-xam ak ay gëstukat di nuyu Serigne Hamdi Moustapha Kamal Ka mi nga xam ne moom la ñu seqal jataay bi ak Serigne Cheikhouna Touré mi nga xam ne ci moom la ñu jaare ba tàbbi ci mbooloo mi di ndokkeel nag mboolem jullit ñi rawatina taalibe yi ci weer wi nga xam ne ci la nekk te mooy weeru safar di weer wi nga xam ne Serigne Touba wax na ne liggéey gi mi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam cay amee ci bénéfice ci ak tonaw nee na loola day lu fees la ci mbooleem weer yépp waaye rawatina ci weer wi nga xam ne mooy weeru safar rabaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar bu ko defee ñu war cee waxtaane nag tomb boo xam ne moom mooy sumoliya bi nga xam ne risala wala taalim muy message wala enseignement wala njàngale yi nga xam ne Serigne Touba radiallahu anhu indi na ko cëslaay la di alquran al karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam message boobu wala njàngale yooyu matale goo xamante ne si matale na ko kon xam naa ne dañuy tegani foofu sunuy kàddu insha allahu ba kii bi di dellu si waat. jërëjëf Serigne Madiama ñoo ngi lay sant bu baax ci nangul gi nga ñu nangul jotaay bi ni ñuy sante waroom xam-xam yi fi jaar yépp ndax jamono ji wax dëgg yàlla dëkk ba xam na lool te yeneen i mbir ba ngi leen di soxla ngir ngeen tasaare fa xam-xam waaye yittewoo ngeen yittewoo jariñ doomi soxna yi nekk fii tax na ngeen nangul na ko noo ngi leen ci sant yéen ñëpp képp ku fi jaar rek rotal fi benn xaraf sant nañ la bu baax a baax ci jotaay yi nga xam ne amaloon ngeen ko ngir tasaare njàngalem sëriñ bi xam naa dañuy dugg ci sunu laaj bu njëkk rek Serigne Madiama mooy lan mooy sumuliya suñ ko waxee l'universalité lan mooy buñ ko bëggee xam ngir bala ñoo dugg dëgg-dëgg ci li ñu tax a jublu lan mooy sumuliya. waaw jërëjëf Serigne Hamdi Moustapha mbir buñ koy wax dana aaje woo ñu xam ne mbir moomu mooy lan ba pare li ñu war a wax nag mooy sumuliya buñ ne sumuliya mooy loo xam ne dafa matale moom la ñuy wax ci tubaab lu universel bu ñu ne lu universel mooy loo xam ne daa matale bu ñu ne lu matale nag mooy loo xam ne tënkuwut ci barab maanaam tënkuwul ci Sénégal tënkuwul ci Afrique tënkuwul ci Europe waaye dafa daj àdduna bi ñu ne loola dafa am ak sumuliya mooy dafa am ak matale waaye it mooy loo xam ne tënkuwul ci aw askan tënkuwul ci aw xeet loo xam ne du ñu ne olof yi ñoo ko jagoo séeréer yi ñoo ko jagoo tukkulóor yi ñoo ko jagoo waaye day nekk loo xamante ne si mbooleem askan yi mbooleem xeet yi dañu cay mën a gis seen bopp ñu ne loola day dafa nekk loo xamante ne si lu matale la moom dañu tuddee sumuliya sumuliya it wala lu matale buñ ko waxee mën naa ñëwaat ci li mu làmboo mooy li ñu tuddee contenu bi mooy loo xam ne ci anam gi ñu koy waxee lépp loo xamante ne si nit ittewoo na ko ci loo xam ne moo koy may texeem ci àdduna ak ci àllaaxira da koy fekk foofa maanaam lépp loo xam ne nit ki daf ko ittewoo ci lu koy may texeek àdduna ak texeek àllaaxira bu ñëwee ca mbir mooma da ko cay fekk kon daal buñ doon wax sumuliya dañ naan mooy loo xam ne tënkuwul ci barab waaye tënkuwul ci aw xeet wala ci aw askan waaye mooy loo xamante ne si lépp loo xam ne nit ki dana ko ittewoo ci lépp loo xam ne mooy tax mu am texeek àddunaam ak texeek àllaaxiraam da koy fekk ci loola ñu ne mbir moomu day daa am ak matale dafa universel. jërëjëf Serigne Madiama ci baat bi nga tas leeral ko muy dëgg-dëgg lan mooy sumuliya mooy l'universalité mooy loo xam ne dafa làmboo lu baree bari loo xam ne soxla nañ ko ci biiram nga xam ne suñ ko làmbee rek daj ko nga xam ne làmboo na ko nga indi ko ci wàll guñ ko mën a xoolee kon naka lañ ko mën a déggee njàngalem sëriñ bi maanaam naka lañ ko mën a comprendre ak njàngalem sëriñ bi moom sumuliya bi nga xam ne njàngalem sëriñ bi am na ko suñu waxee loolu nag mooy mu làmboog matuk njàngalem lislaam mu làmboog matum njàngalem lislaam bu ñu waxee njàngalem sëriñ bi ci biir njàngalem lislaam sumuliyatul islam bi mafhumi taalimi Cheikh al Xadim
waaw dañu ne matale gi nga xam ne njàngaleem sëriñ bu mag bi matale na ko wala message am muy ab wooteem kon lan mooy njàngale sëriñ bi buñ ne njàngale mooy waxam wala jëfam wala bindam loo xam ne wax na ko wala loo xam ne jëf na ko wala loo xam ne bind na ko loolu bu nu ko saytoo jàngat ko ba saxal ne ci moom la bàyyi ko bu boobaa dañu naan lii de am njàngaleem la loolu sax sëriñ bi mi ngi doon wax ne wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi bi wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi kon ñett yooyu mën nañoo wax ne loolu mooy am njàngaleem bu ko defee nag bala ñuy ñëw ci sëriñ bu mag bi ab woote matale goo xam ne matale na ko dañuy ñëw ci lislaam mi nga xam ne moom mooy cëslaay li ñun ñëpp xam nañ ne lislaam diine la joo xam ne dafa am ak matale ndax lislaam mi ngi wàccee woon makkatal mukarrama waaye gis nga tey foo man di dem ci àdduna bi da nga fa fekk lislaam foo man di dem ci àdduna bi da nga fa fekk lislaam kon loola mu nekk loo xam ne lu matale la lislaam jooju nag li ko may ak mataleem mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñëw di ko tasaare mu nekk yonent bi nga xam ne suñu boroom nee na ko dama laa yónni ci mbooleem mbindeef yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin waxaat ko feneen ne wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaas wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaas am feneen foo xam ne daf ne ko dama wàcce ci yow alquran alkarim ngir nga woo ngir nga xuppu mboolem mbindeef yi tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nadira waxaat feneen ne yow yonent yàlla muhammad waxal eeyeen nit ñi man day ndawal yàlla laa lu mu yabal ci yéen ñépp qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia loolu kon day wane ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom moo doon tasaare lislaam suñ boroom daf koo yónni ci mbooleem mbindeef yi ak fu nu man di nekk ak fu nu man di askanoo te bu ñu xoolee yonent yi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon ñenn ñu ci nekk am na ci aw nit ak ci ab gox boo xam ne fa la leen suñu boroom yabal da nga dégg mu ne wa ila madyana aqaahum shuayba kooku ca madyana lañ ko yabaloon mu yonent yàlla Shuayb da nga dégg feneen mu ne wa ila aadin aqaahum huuda kon huud ci askanu aad lañ ko yabaloon da nga dégg feneen mu naan wa ila samuuda aqaahum saaliha kon saalih ci askanu woowu lañ ko yabal muy samuud yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Haaruun bi leen suñu borom di yabal daf leen yabal ci firawna ak ña ànd ak moom idhaba ila firawna innahu taga fa quula lahu qawlan layyina loolu sax mooy waral léeg-léeg nga fekk ay yonent yoo xamante ne si ñoom ci seen bopp dañuy bokk benn jamono kee di woote fee keneen ki di woote feneen yonent yàlla Ibrahim bokk na ak yonent yàlla Luut ci benn jamono ñu di ci dund kenn ku ci nekk di jàllale sa message ca gox ba nga xam ne ak nit wa nga xam ne fa la la suñu boroom yebal loolu ku jàng suratul ankabut dana ci leer kon dañuy wax ne l'islam diine la joo xamante ne si dafa am lu ñuy tuddee ak universalité ak matale nga xam ne tënkuwul ci barab waaye tënkuwul ci aw askan l'islam it bu ñu waxee ak mataleem mën naa ñëw ci lu mu làmboo ak mataleem ci jàngat nit ki ci boppam naka la war a dundee ci askan wi ci société bi ak mataleem ci nit ki ci boppam yan jikko la war a melawoo ak mataleem ci nit ki ci boppam yan mooy ay jaamu yàllaam yi nga xam ne moom la war a taxawee ak mataleem ci koom-koom muy wàllu économie te yii yépp doomu aadama daf koo soxla bu fekkee ak mataleem la ci dundiin bi nga xam ne nit ki war na koo dundee ci askan wi danañ fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan booy ànd ak nit ñi booy jaxasoog ñoom na nga jaxasoog ñoom te teg ko ci jikko ju rafet waaye kenn ku nekk xam na ne dimbalante mënut a ñàkk ci aw askan moo tax alquran doon wax ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan waaye noonu ngay fekkee muy jàngale ne mag mi kat dafa war a yërëm ndaw li waaye ndaw li ci boppam dafa war a
respecté ki nga xamante ne si moom mooy mag mi mu wekk ko noonu ngay fekk it ci ay jàngaleem mu indi ay ibaadaat ay julli ay koor ay aj makka ay joxe azaka ay azkar ay salawaat yooyu yëpp nga xamante ne si bu ko nit ki dee def am na résultat boo xam ne moom la koy jural ci dundam ci àdduna ak ci alaxira waaye mu sant nit ki mu jikko yu baax lu mel ni ki dëggu lu mel ni ki am kersa lu mel ni ki sellal lu mel ni ki wàcce sa bopp lu mel ni ki ak tabe lu mel ni ki ak wóor waaye yéene yëpp jàmm yii yëpp boo demee ci njàngale lislaam da ngay fekk mu di ko jàngale ndax noonu ci wàllu koom-koom li nga xam ne mooy moteuru koom-koom di économie li koy doxal te mooy liggéey da ngay fekk suñu borom di wax ne famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi yàlla moo leen tàggatal suuf si kon dox leen ci kaw suuf si te ngeen sàkku ji wërsëg yi da nga fekk feneen yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne kenn ci yéen mu taxañ aw sayu matt dem jaay ko moo gën muy tàllal loxoom di ñaan benn ñu jox ko wala ñu xañ ko kon lislaam dafa matale da ngay gis ne lépp loo xam ne lu yëwénal dund ak nit kii la ci àdduna ak ci alaxiram da nga ko fay fekk waaye dafa matale ci ne tënkuwul ci barab tënkuwul ci aw askan waaw jërëjëf Serigne Madiama ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko moo di diine yi fi jiitoon lislaam xëy na dañoo yemoon ci ay roq ak i barab yu ñu leen ràññatle nga indi ci nabiyullah Ibrahim ak Luut nga xam ne ñoom ñaar sax jamonante nañ ku nekk di woote ci fa la yàlla yónni nga indi ci yonent yàlla Suaybu doonte moom tam mook Muusa jamonante nañ ku nekk yem ca fa la yàlla yónni waaye tamit diggante Yanqoob ak doomam ji di Yusuf kii yàlla jël ko ci ndawam yóbbu ko Misra ngir mu yaroo foofu seen biir dégg seenu laa nga mën leen a woo ci diine ji nga xam ne moom la suñu borom soxla kon yonent bi mu ñëwee moom yàlla waajal ko ngir mu woo àddina bépp muy junj bu am solo nga xam ne kon lislaam yemut ci benn dëkk yemut ci benn gox ni ko alqaadi Abu Yusuf waxee woon imam Malik ni ko Madina ak Makka dañoo nekk combaxtalu montagne wi waaye bu tawee du jaagi ne ndox ma day des ci kaw day rogalaat wàcc ci suuf muy lu am solo lu ñëw ci laaj bi si topp mooy ahdaaf yi nga xam ne mën nañ ko jël ci njàngale moomu yéen ahdaaf lañ ci mën a jëlee. waaw xam nga xamle nañ njàngale sëriñ bi ci ne mooy waxam jëfam wala loo xam ne bind na ko te askanale ga ca moom nekk loo xamante ne si lu wér la sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nag ay njàngaleem dafa am ay principe am ay objectif principe yi mooy lan mooy alquran sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak loo xam ne boroom xam-xam yi dajee nañ ci lay waxe ne banaytu taatiya bi itibaaci bi dikri wa sunnati wal ijmaaci allahu rabbi wa huda alislaami diini wa afdalu alwara imaami raditu bilislaami diinan la yazul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bilbayti dalil acbuduhu jalla bihi ila arrahil billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabii aqdim kon loolu lépp liñ ciy dégge mooy moom njàngaleem principe yi muy cëslaay yi ci li mu sukkandiku mooy alquran al karim sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaa te mooy loo xam ne boroom xam-xam yi daje nañ ci mu am li ñu tuddee ay objectif ay jubluwaay ci njàngale yooyu jubluwaay yi ñett la bi ci jiitu mooy tajdid mooy lan mooy rénovation mooy yeesal beneen bi mooy islaax mooy lan mooy réformer mooy defar beneen bi mooy lan mooy ihya mooy revivifier mooy dundalaat bu ñu nee ak yeesal muy tajdid mooy loo xam ne mi ngi mel ni kër goo xam ne tabax nañ ko peinture ko def ci ay karo ba mu taaru lool neex a xool waaye ñu dem ba jëmmi jamono peinture bi commencé dañ commencé soppeeku karo yi nga gis mu commencé soppeeku léegi nag ñu war a ñëw peinturaat ko war a ñëw nag defaat ci yeneen karo ñu ne kon yeesal nañ ko nag sëriñ bu mag bi nag daa bokkoon ci li ko tax a jóg ci njàngale mooy yeesal googu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bopp téeméeri at yu nekk yàlla dana yónni ci xeet yi koo xam ne moo leen yeesalal diine inna allaha yab'asu li hadihi al umma ala ra'si mi'ati kulli sanatin man yujaddidu laha diinaha te sëriñ bi bokk ci ñooñu nga xam ne ñoom ñooy taj di yeesal
waxaat ne boroom xam-xam yi ñoom ñooy donn yonent yi te sëriñ bu mag bi bokk ci boroom xam-xam yooyu ca la waxee ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarraa wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda alilahi wa bihi nujaddidu wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami yi yépp li mu firndeel mooy ne sëriñ bu mag bi dafa ñëw ngir yeesal googu nag def na ko ci ay mbir yu baree bari la ca jiitu mooy ci alquran alkarim alquran du lu ñu yeesal waaye na ko nit ñi di jàppee loola mënees na koo soppi ci alquran alkarim def na ci ak yeesal ci ni ko nit ñi jàppe woon ci wax ak ci jëf waxal na boppam ne dama engagé wute jëf yépp mi ngi ci engagement sama engagement mooy lan mooy taqoog alquran ak sunna nawaytu wal a'malu binniyati talazumi alxadisa kal ayati waxaat feneen ne sama trésor mooy alquran ak xadis kanzil kitaabu wal xadis wal adab la jamcu fiddatin wala jamcu dahab waxaat feneen ne alquran ji nga xam ne moom la yàlla wàcc ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na du ma ko wottee ak dara te mooy li nga xam ne ca laa yare boroom xam-xam yi ca laa leen di wommate quranu ahmada la abgi bihi badalan bihi aquudu ila rabbil wara al ulama jàppoon ne alquran sax mooy cosaanal xam-xam yi te képp koo xam ne delloo nga alquran rejeté nga ko nee na kooku dañ koy xañ aw yiw ca la waxee ne kitaabu xayril wara aslul ulumi maan wa huwa alkitaabu alladi man raddahu xorima kon wax na ci bi ci des mooy jëf na ci mooy daana ko mokkalloo ay nit daan jël ay nit ñoo xam ne da leen di samp ñu di ko jàngale mu yoroon leen seen lépp daan jël ay nit ñoo xam ne dañuy bind alquran al karim mu koy tasaare ci jullit ñi naka noonu daan jënd ay kaamil ci anam goo xam ne anam gu yéeme la daan teral ñi mokkal alquran al karim di jël alalam ak lépp lu mu am di leen ko jox waaye lépp lu mu daan nangu ci alquran al karim daf koy nangoo ak ñaari loxoom képp ku ko daan jox loo xam ne jàpp nga ne moom la gën a bëgg it alquran al karim nga koy jox kon loola def na ci ak taxawaay gu am solo ci yeesal beneen bi mooy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci jëf na ci ca la waxee ne biir na ma ne day mooy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran mooy ak njub zahara li anna atisaman bil kitab wa bi hadith al mustafa huwa sawab waaye da caa woote daa di wax ne na ngeen taxoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax képp koo xam ne diineem royewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku waru la te dana dajeeg mbugal ca la waxee ne wa lazimu sunnata xayri mursali alayhi xayru salawati almursili daa di wax ne man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maghrurun yara niqama doon wax ne yéen nit ñi na ngeen sax ci sunna yonent yàlla muhammad ak lu borom xam-xam yi dëppoo ginnaaw téere bi yàlla bi duumu ala sunnati wal ijmaai baada kitaabillahi bi ijtimaai gis nga bi mu ñëwee ci jamonoom mu fekk ci gox yi mu nekkoon ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam tumuranke na fa ca la waxee ne hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala annaasi ixtafa moo tax gis nga colam lekkam naanam tëddam doxam lépp daf ko dëppale woon ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yar ca am mbooloo moo xamante ne si foo leen gisee seen dund seen lépp dañ koy dëppale ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeesal googu it def na ko ci geneen anam mooy ci wàllu bind ci wàllu taalif kenn ku rek xam na ne bu ñuy wax xam-xamul islaam yi ci ëpp solo moom mooy lu jëm ci wàllu pas-pas ak lu jëm ci wàllu jaamu yàlla ak lu jëm ci wàllu rafetal jaamu yàlla yooyu ak jëflante yooyu wala sellal bakkan ak sellal ab xol xam-xam yooyu sëriñ bu mag bi daf caa def ak yeesal am na ca yoo xam ne dafa guddoon ba nit ñi tayee koo di jàng ba di ca jariñu yooyu mu tënk ko lu aju ci wàllu tasawuf gis nga masalikul jinaan am ci yoo xamante ne si ay wesar la woon neexutoon a mokkal mu way ko ba mu neex a mokkal neex a dégg gis nga lu mel ne ki laxdari yu moom loolu la def ci jawharun nafis gis nga boo demee ci bidayatul hidaaya bu imaamul Xasaali noonu la ko indee ci molayinu sudur indiwaat ko ci munawiru sudur naka noonu am ci yoo xam ne seen ay masala dafa fas woon ndax dafa xaw a laal ci côté philosophie yooyu mu ñëw leeral ko faram-fàcce ko tàqantal ko ba pare def ko ci anam way gis nga def na ko ci mawahibul quddus cosaan la moo doon ummul barahin bu al imaamu sanusi yi loolu ci lay waxee ne ujaddidu tawxida wal furuca maa tasawufin xawa buruca tawalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami
kon loolu mu ke la waxe ci masalik ne wajadtuhu qad sannafa al ahbaaru fihi dafatira laha asraaru ka cheikhina al mujaddidi al ghazali wa ibni ataillahi dil maali wa cheikhina al kunti dil anwaari gawsi al wara qutbi raha al muxtaari bani abyaali jeexe yeesal googu it def na ko ci wàllu yar ci dajale li nga xam ne moom mooy xeetu yar yi muy a tarbiya al aqliya muy yar nit ñi ci seen wàllu xel ci jàngal leen ak yee leen a tarbiya ar ruuxiya mooy yar leen ci jaamu yàlla te mooy alquran al karim ak azkar ak qasaid yi mu leen doon jàngloo ak salawaat yi mu leen doon defloo muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yar leen ci li nga xam ne mooy seen wàll ak yaram nga xamante ni dañ daan liggéey di dundee seen aw ñaq waaye di jariñ jullit ñi loolu boo demee ci sëñ Mouhamadul Amin Diop ci nubzatul mubaraka leeral na ko boo demee ci sëñ Basiru ci minanul baaxil xadim it leeral na ko waaye yeesal gi def na ko ci ne nitu tasawuf yi ko fi jiitu woon ñu bari ci ñoom dañ daan retiré wu ci li nga xam ne moom mooy dund ak société bi nga xam ne du ñu xam li société bi di jànkonteel ci wàllu koom-koom ci wàllu nekkin ci wàllu éducation sëriñ bu mag bi nag moom sëñ Basiru nee na kaana a'lama bi xawmihi wa zamani nekkoon na koo xam ne moo gënoon a xam aw nitam gënoon a xam jamonoom loola xam li aw askanam doon jànkoonteel ak jafe-jafe yi ñu nekkee woon moo tax mu ne damay bind ngir laabiire leen daatni ila alqatti nasihatu lil wara li wajhi alladi li xaada ajran wa asafa waaye ngir sauver aw askanam ak xam li ñu doon jànkoonteel ci li tubaab bi indi bëgg soppi seen identité culturelle seen identité religieuse muy seen niñ leen xamee ci wàllu diine ak ci wàllu cosaan sëriñ bu mag bi moom dafa ñëw taxaw ne loola day du fi amee loolu bokk na ci li waral tubaab bi exilé ko ci la waxee ni inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu kon loolu mooy tajdid bi ci tënk mu yeesal bi beneen bi mooy islaax muy defar muy réformer loolu def na ko ci sëriñ si am na ñoo xam ne dañ doon sëriñ lu te nekkuñu ay sëriñ nga xam ne xàmmeewuñ farata xàmmeewuñ sunna saa yoo tuddee ca ñoom ab sëriñ tagg ko wax ca moom lu baax loola mu merloo leen waaye saa yoo leen tuddee ñoom dong di leen kañ di leen bàkk ñu daal di kontaan saa yoo tuddee keneen ŋàññi ko teg ca moom kàddu yu ñaaw loola mu kontaan loo leen ca la sëriñ bu mag bi di waxee ne wa in madaxta indahu cheikhan siwa agaasahu li xasadin wa xubbi jaa wa xaysuma tazkuru bi hajwin gayrahu yafrax walaw dara aljamiu xayrahu wala yasurruhu siwa infiraadi bi dikri wal madxi lada al ibaadi sëriñ bi nag bi mu ñëwee réforme bi mu def mooy daf laa jox solution daf ne la bu fekkee sëriñ su mel nii rek ñoo fi nekk bu boobaa doy lool li ci salafu saalix bàyyi woon te mooy sharia in lam tulaaqi muslihan faltattafi bima bihi nassa xiyaaru salafi fa huwa shariatu nabii almustafa salla musalliman alayhi dul wafa réforme boobu def na ko ci ni société bi jàppe woon tubaab bi nga xam ne dañu jàppoon ne tubaab bi moom day mel ni malaaka la moo xam ne daa bàyyi ko ci sun boroom wa minhum man in raa nasrani yaxsabuhu min malaiki rahmani jàpp ne jeexital ak li nga xam ne mooy kattan ak doole ak njariñ ak lor ci loxo tubaab bi la bàyyi ko sëriñ bu mag bi xamal leen ne tubaab yi day sax duñu ay buur waaye ñoo raw ay buur waaye ay bandi lañ wala tazunnu annahum muluku bal innama kulluhum suxluuku daal di wax ne nag yéen sama nit dama leen yee ci nelaw yu xóot yi ngeen nekk kon yeewu leen qultu munabbihan lakum ya qawmi intabihu min sakarati nawmi loolu boo demee ci xasidat ilhamu salaam fi dabbi an diin islam dana fa gën a leer waaye der bu ñuul dañ ko yàgg a mettital yàgg koo teg ay coono ñu yàgg gëm ñoom it ne ñoom day ñeneen ñi ñoo leen ëpp xel ñoo leen ëpp man-man sëriñ bu mag bi ñëw ne nag der bu ñuul bi nag du tax ngeen dese du tax ngeen ñaaw ak dégg daal di wax ne walaysa yujibu sawadul jismi safahat al fata wa su al fahmi ca la waxee ba nay ne sama bind yi bu mu la ko wanloo ginnaaw nekk gi ma nekk ci der bu ñuul ndax ki gën a tedd fi jaam ñi fa yàlla mooy ka ca gën a ragal yàlla wala yasuddannaka mada al azmani an aqdihi kawni min assudaani id akramu al ibadi inda allahi aktharuhum taqwan bila ishtibahi waaye réforme boobu waaye gis nga am na feneen fu muy waxee ne yow yàlla nag ma def ma nekk lamp bi leeral képp ku amee der bu ñuul wajaal ni bi jaahihi siraja kulli aswadi wajaal ni bi jaahihi siraja kulli aswadi wax ne nag ma def ma nekk mbégteem nit ku xonq ak nit ku ñuul waaw wajaal ni dahra bishra al xumri wa suud waaye yemul foofu ci wàllu tubaab bi waaye ci wàllu jaamu yàlla wàllu spiritualité nañu bàyyi xel ne Serigne Touba dafa am benn particularité benn jagoo loo xam ne yaakaar naa ñëpp war nañ ko koo nangul te mooy
itte ju kawe ji nga xam ne amoon na ko kenn ku ne xam na ne jamono yi nga xam ne ca la doon dund ci sunu réew mi ak sunuy réew mboolem ñi fi nekkoon ay kilifa yu baax lañ yu lëggéeyal lislaam lëggéeyal aw seenu askan waaye nag ñoo ñëpp koo ci jël am na silsila ci tariixa ba mu nekk nga xam ne jokkul sax ca kilifa tariixa ba directement waaye am na fu mu jaare am ci ñeneen ñu mu jaare ba ñu àgg ca kooka loola amul benn jafe-jafe lu baax la waaye sëriñ bu mag bi moom la ñu xam mu nekk nit ku ñuul ku njëkk koo xamante ne si moom wax na ne sama wasila kenn rek la te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga waxal na boppam ne yàlla defal na ma lu féete kaw la mu defaloon Abdul Qadir Jilani la mu defaloon Abul Hasan Cheikh Ahmad Tijaani li xutta ma faaqa bihi Aljilani alayhi ridwanu alladi alaani ilaya xutta ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati dabi jaddi Alxasan tammamta lii bi ma bihi Tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani waaye dem na ba mu jàgg sax mu waxal boppam ne ñooñu day ay sëriñam lañ woon waaye nag moom léegi kenn rek mooy sëriñam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal jàpp gu mu doon jàpp ñee sax di leen def ay sëriñ loola dafa jàpp ne sax nag xëy na lay jëf yi dof la woon ci moom buñ ne jëf yi dof mooy xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabin loola tekkiwul ne loola baaxut waaye tolluwaayam moom sëriñ bu mag bi ci boppam ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko may mu jàpp loolu ne xëy na leen loola jëf yi dof la woon mi ngi mel ni ki nit ki rek bu dee avancé ci dara di dem dana dem ba mu jàgg am na yu mu jàppoon yu mu daan wax wala yu mu daan def yoo xam ne bu ko xalaatee day mel ni ki loola ab ayib la ci moom fekk sax loola mën naa bañ a nekk ayib waaye tolluwaayam la woon ca la waxee ne yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubtu min afaali majnuni daal di wax ne képp ko am xel xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy sama sëriñ baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu loolu mu nekk lu am solo loo xam ne ci moom la ñu xam moom Serigne Touba ci nit ku ñuul koo xamante ne si moo njëkk a indi lu mel noonu ci li ñu xam ci sunu gox yi nga xam ne ci lañ féete bokk na ci réforme defar gi nga xam ne defar na ko moom Serigne Touba mooy li ñu tuddee asabaxaatul ijtimaaiya maanaam ñu naan askan sàngam ñoo war a def nangam askan sàngam ñu jàpp ne daal ñii rek ñoo war a baax ñeneen ñi ñoom dañoo war a am nuñ war a mel ñii rek ñoo war a def métier sàngam ñeneen ñi waruñu koo def Serigne Touba nag dafa doon safaane yooyu ndax dafa jàppoon ne nit ñi ci li ñu rawantee mooy xam-xam ak jaamu yàlla faalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira ca la waxe loolu waaye it bokk na ci islaax bi mu def mooy bi mu ñëwee dafa fexe turuq asuufiya yi mu fi fekkoon muy attijaaniya alqadiriya mu bennatle leen wax ne bépp wérdu boo xam ne taalibe bi jàpp na ko rek bu ko sellalee mën na koo jëmale ci yàlla suñu borom fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljilani aw intama li ahmada tijani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala alsawaab mu nekk loo xam ne lu am solo la ci bennatle jullit ñi bi ci mujj mooy al ihya mooy révivifier mooy dundal loo xam ne dafay nekkoon ñu rey ko mu dundal ko loolu ca lay wax ne ahyaytu fihi ma amaatahu lwara min al ulumi id araahumul kara loolu nag def na ko moom sëriñ bu mag bi ci xam-xam yooyu ñu waxoon ci fiqh ci tasawuf ci li nga xamante ne si moom mooy ci aqida waaye def na ko ci wàllu yar moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu waaye def na ko ci xam-xamu tasawuf ci bind ci ay bind yoo xam ne yu am solo la waaye yar ci aw nit nag wax dëgg yàlla am ci yarin woo xam ne yarin wu am solo la te loolu ku jàng xoqal bukaau ala saadaati namwaati loolu gën a leer ci sa bopp. jërëjëf Serigne Madiama ci leneen lu am solo yi xëy na cof nga ay bunt yu am solo yu bare bari yoo xam ne bu nekk rek mën na tem ci wàllum boole këri diine ji ni ko Cheikh Abdoulahi Jilaan waxee mooy Serigne Touba moom dafa ñëw ngir rassembler waaw bu ñëwul ngir woote benn tariixa ndax bu doon woote tariixa day askanoo ci moom mu tudd Mbàkkiya wala Bambiya wala Ahmadiya waaye bu ne murid rek nga xam ne ñëpp a ko bokkoon kon moom ñëw na ngir boole kon ahdaf yooyu xadaf boobu bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko mën a tiire ci njàngaleem sëriñ bi ak yu bare bari ci alquran dikk nga ci sunna dikk nga ci yoo xam ne mënee su koo lim xëy na dañuy ñëw ci suñu laaj bu mujj bi mooy li ñu tàmbale woon nga xamle woon baat ba lan mooy sumulier di l'universalità maa ngi jéglu ci baat bi ma ko indee noonu ci italien bi sax maa ngi ciy jéglu baax mooy li nga xam ne làmboon na lépp maanaam njàngaleem sëriñ bi maanaam
naka la làmbaayoo lépp lislaam naka la làmbaayoo lépp culture bi nga xam ne moom lañ soxla ci biir lislaam waaye tamit jikko yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko jàng ñun naka lañ ko war a mën a taataanee ba gën ko mën a tasaare ngir dafa nekk leetar boo xam ne bataaxal boo xam ni baywut kenn baywut fenn fépp foo xam ne lislaam a nga fa. waaw boo fekkee ci sëriñ bu mag bi wooteem wala ay njàngaleem matale goo xam ne matale na ko xam nga sëriñ bu mag bi wooteem cëslaay li moom mooy alquran sunna ijmaa te ku ne alquran ne sunna mooy lislaam te lislaam dafa nekk loo xam ne dafa matale sëriñ bi ñëw nekk koo xam ne day yeesal kon moom it dafa aajowoo am mbiram nekk loo xamante ne si du tënku ci barab waaye du tënku ci aw askan loolu ci ngay fekk muy wax ne yàlla jariñ na ma te ci man lay jariñe mbindeef yi nafaani wa biya yanfau alwara yàlla jariñ na ma te ci sama jëmm dana ci jaare jariñ mbindeef yi gis nga alwara la wax wara mooy créature nga xam ne yematul ci nit ñi dong de waaye lépp lu yàlla bind rek day dugg ci biir da nga fekk feneen mu naan yàlla daf may dimbale mbindeef yi di ma topp ci géej ak ci jéeri ma di leen jariñ te du ma leen lor allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi l barri wal bahri da nafin bila darari gis nga foofu xalq la wax muy créature muy lépp lu yàlla bind moo tax Seex Sidiya doon na ko wax ne ko bu fekkee day am nga ayib sa ayib mooy lan mooy jaamu yàlla ak jariñ mbindeef yi wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'u lwara fi subhihi wa masaihi noonu ngay fekkee bu doon wax day jàkkaarloog waa jamonoom nan leen seede leen ne ku gëm yàlla la ab jullit la kuy rafetal la lakum xitaabiya ahla alasri jumlatakum bi fadli man su'lana ata wa nilnaahu li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma hasbi allahu waaye lii wane matale googu da nga fekk mu ne yow yàlla na nga bégale ci man waa lislaam te naa nekk lamp bi nga xam ne maa leen di leeralal ci jamonoom fa bashir dawi lislaami bi aajilan wa kun muniran bi al islaama anta muniru gis nga dawi lislaam képp kuy askanoo ci lislaam rek naa nekk mbégteem waaye nag naa nekk lamp bu leen di leeral da nga fekk feneen muy wax ne yow yàlla na nga def sama dund muy ñariñal sama waa jamono ak ñu dul sama waa jamono kon loolu universalité la lu matale la ij'al xayaati nafaa ahli zamani wa gayrihim wali yakun bi amani da nga fekk feneen mu naan yow yàlla na nga def ñépp ñu di ma jàppale waaye na nga ma tàggatal dëkk yépp ba wooteeb lislaam bi dugg fa wa sayyir al jamia li ansaara bi jaahihi wa rutli al amsaara kon yii ñu tudd ci ay bayit ci ay wax day tegtale matale goo xam ne mbiram matale na ko ab wooteem wala ay njàngaleem beneen bi liy wane matale googu mooy concept murid mustalax al murid sëriñ bu mag bi gis nga ab wooteem askanale wuñ ko ci lenn loo xam ne daa laal ci jëmmam wala ci askanam waaye gis nga baatu al murid lay jëfandikoo id il muridu la yuridu abadan gayra rida arrahmani xaysu qasada xaddu l iradati bi qawli saada tarku l muridi ma alayhi l aada tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu fa kullu wirdin yuridu l murida wa min makaidi llaini l mujrimi sabdu l muridin maanaam baatu murid lay jëfandikoo nga xam ne képp kuy ab jullit da ngay dugg ci biir mu balluloo ko ci alquranul karim ti wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajha kon loolu day wane ak matale bokk na ci liy wane matale googu mooy bi nga xam ne tubaab bi laaj na ko fukki laaj yooyu ak juróom-ñeent wala juróom-ñaar lan cay dégge lépp mooy kon moom ab wooteem saxal na ne du comme ni ñu jàppe woon yeneen woote yi ndax nee na sosuma tariixa comme ni ñu ko xamee waaye damaa fekk yoon yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ak ay saxaabaam mu mel ni ki lu ràpp loolu laa ñëw ngir yeesal ko comme ni ko suñu Abdul Ahad waxee ci ay kàddoom moo tax bi mu ko laajee ne ko kan moo sos tariixa bi daf ne ko cosaanal tariixa bi mooy al imaanu bi tawxid al islaamu bil fiqhi al ihsaanu bi tasawuf te moom mooy xadiisu jibril boobu mu daan ne ko fan la juddoo mu daan ne ko fépp fu ab jullit nekk rek ma nga fa fan mooy barabam mu ne ko fépp fu ab jullit nekk ñan ñoo ko topp mu ne ko mooy ñi nga xam ne ay jàngkat lañ lan mooy jubluwaay mu ne ko jëmmi yàlla ñan ñoo ci des mu ne ko mooy ñi gëm yàlla nekk ay jullit nekk ay rafetalkat mu ne ko
ñan ñoo ko tasaare mu ne ko mooy ñi àgg ci yàlla ak di ci àggale gis nga lii day wane ak matale ndax amul lenn lu ci wane loo xamante ne si mbir mi day delluwaat ci jëmmam waaye bokk na ci liy wane matale googu mooy daf doon wax ni fépp fu ngeen dégg ñaan ak nit ñu baax ñi ak seeni awraat digal naa leen ngeen dem jëfandikoo ko waaye fépp fu ngeen dégg nit ku baax digal naa leen ngeen dem ziyaare ji ko ci la waxee ne wa zur xiyaaral ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulla xiin kon kooku mbiram dafa nekk loo xam ne lu matale la nga xam ne tënkuwul ci aw askan waaye tënkuwul ci ab gox ci matale googu bu nu ko jëlee ci beneen anam ci li mu làmboo ci contenu bi dañuy fekk moom sëriñ bu mag bi ci wooteem wala ci njàngaleem xam-xam mu jox ko itte lool te ñun ñëpp xam nañ ne développement muy jëm kanam ci wàllu nit ki ak ci wàllu société muy développement humain développement ci wàllu société mënul am te xam-xam amut moo tax nga fekk jihaadam mu wax ne ci xam-xam laa koy def ca la waxee ne wa maqaalukum inni ujahidu saadiqu inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu mooy sama jihaad résistance pacifique la résistance culturelle te mooy xam-xam ca nga fekk muy wax ne man Ahmad maa ngi wax di woo mbooloo mi jëme leen ci ak texe waaye dama koy jaarale ci xam-xam ak ci jaamu yàlla yaqulu ahmadu ila saada yad'u almala bil ilmi wal ibada gis nga kon xam-xam mooy jiitu jaamu yàlla doog a ñëw bu ko defee texe mën a am da nga fekk feneen muy digle ne na ngeen gaawantu jëm ci xam-xam fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali xaasidina da nga fekk feneen muy woote waat jëme ci xam-xam di wax ne yéen waxambaane ku ci ragal gàcce na nga jiital xam-xam la njëkk ngay jëf di wax ne yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lu dul xam-xam ya ayuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal doon wax ne ya ayuha sibyaanu la tastaxilu an ilhuda wa bil ulumi istaxilu waaye dafa jàppoon ne xam-xam ak jëfe xam-xam bi mooy ñaar yi nga xam ne ñooy indil nit ki yiwu àdduna ak alaxira waaye ñoo koy indil texe àdduna ak texe ak alaxira te lay waxee ne fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani doon wax ba tey ne wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal waaye xam-xam yooyu nee na ye ca gën mooy xam-xamu tawxid xam-xamu fiq xam-xamu tasawuf xam-xamu tafsir waaye nee na bépp xam-xam bu mën a indil nit ki njariñ rek nee na xam-xam boobu baax na kon suñu xam-xamu àdduna yii sax ñuy jàng nga xam ne dañuy indil njariñ loolu sëriñ bu mag bi nee na dem leen jàngi ko ca la waxee ne hada wa xayru lulumi ya dawi luqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi walfiqhi wa kat tasawufi wa kulla ilmin bi manafia ya fii doon na wax ni képp ku leen tere ngeen sàkku ji xam-xam moo fi teewal cheytaane wa man nahaakumu an ittaallumi fa huwa xalifatu laini almujrimi moo tax boo demee ci ay bindam dëkkam bii di Tuubaa daf ne nekk dëkk xam-xam waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhim yëmul ci wax ko waaye daf koo jëf ndax ñun ñëpp xam nañ ne naal yi fi bàyyi woon ñett la moo ñu demale ko Makka taxawalal ko jumaa ji beneen bi moo ñu taxawalal ko jàngukaay boo xam ne lépp lu nit ki soxla ci xam-xamu lislaam ak xam-xam yi nga xam ne moom mooy tax mu dégg texte yi loolu nañ ko taxawalal fii ci Touba muy benn université loolu sax junñu na ko bil Mustafa li banal quddusu madrasatan biha yazulul ada wal jahl wal kabalu te mooy université bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir yàlla na yàlla sàmm ko te wéral ko mi ngi koy taxawee ci jamono ji waaye ñi àndoon ak moom ay borom xam-xam lañ bihi aqudu ila rabbil waral ulama la wax qur'anu ahmada la abgi bihi badalan bihi aqudu ila rabbil waral ulama sëriñ Mbàkke Buso sëriñ Maam Cerno sëriñ Mut Jaw Baxa sëriñ Maxtaar Bintaloo sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana sëriñ Mouhamad Dem ak ñeneen yoo xam ne mën nga leen a tudd coo ñëw ñëpp ay boroomi xam-xam la ñu woon sëriñ Dam Abdourahman ñu baree bari waaye ci woote googu mu woote ci xam-xam ay jàngukaay sosu ci lu mel ni ki daarul maarif bi nekk ci jumaa ji sëriñ Abdourahman bu daarul Muxti naka noonu sëriñ Habibu yàlla na yàlla yërëm ko waaye lu mel ni ki école al azhar yi lu mel ni ki école Serigne Cheikh Gaynde Fatma yi yëpp da ngay gis ne kon
woote sëriñ bi boo ñëwee da ngay gis ne xam-xam daf cee am solo lool. beneen bi mooy jaamu yàlla ku ne xam-xam la ca fekk. beneen bi mooy ci ab wooteem ci ay njàngaleem da ngay fekk jaamu yàlla am ba ca solo lool. ku ne jaamu yàlla da nga wax ponki lislaam yi di juróom, waaye da nga wax ne nit ki daa war di jëfandikoo lu lew lu dagan, waaye lépp lu ñu sib lépp lu araam daf ko war a moytandiku, lépp lu lënt daf ko war a moytandiku. loolu la sëriñ bi dénkoon mbooleem ñi aju ci moom ne leen na ngeen ko daw. wasaytukum ya man taallaqu biyaati sirri waljahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mustabih. ku ne jaamu yàlla da nga wax julli juróom. sëriñ bu mag bi daf koo joxoon itte lool, doon wax ne na ngeen farlu ci julli juróom, kon da ngeen am leer gu mel ni ki leer ak jant bi. waaye na ngeen xam ne la gën ci jëf yi mooy julli ca waxtu wa. ca la waxee ne wajtahidu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwali alawqaati. jàngale na faratay julli yanu ca sopp ya cay sunna, jàngale laab muy jàpp sangu farata tiim lépp loo xam ne moo aju ci ay attee julli sëriñ bu mag bi jàngale na ko, ba ci sax boo jamu cee ju julli naka nga ko war a defare. yooyu yëpp jàngale na ko moom sëriñ bu mag bi. yëmul ci jàngale ko waaye daf koo jëf. daf doon wax ne képp koo xam ne mbir yi dañoo dox sa digganteeg julli doo jariñu ci mbir yi doo jariñu ci julli, waaye képp koo xam ne julli daa dox sa digganteeg mbir yi da nga jariñu ci julli jariñu ci mbir yi. loolu daan na ko wax. waaye waxuma la julli rek yow dong, waaye daf daan xiirtal nit ñi ci ñu julli si ci mbooloo mi. sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana mi ngi nett ci Nubzatul Mubaaraka ne benn bis dafa tawat ba ñëwul ci jàkka ji. sëriñ bu mag bi mu jullee ba pare mu laajte ko, ñu xamal ko ne ko dafa tawat, mu dem di ko seeti. waaye sëñ Mouhamadul Amin nee na bi ma yëgee ne sëriñ bu mag bi mi ngi ñëw woolu na ma, dama kontaan ba yëgatuma wéri di jóg di ko gàttandu. waaye nee na sëriñ bu mag bi dafa daal di muuñ daan ne ma dama jàppoon ne mënatoo yëngal ab cër, waaye fii ak yaa ngi man lii del ñëw ci jàkka ji. waaye noonu ngay fekkee naalam bi gënoon a mag ci dundam mooy ñu taxawalal ko jumaay Tuuba ak jumaay Njaaréem. ca la doon wax ne lahu uktub salatan ma salaam bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. ca la doon waxee ne rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada tuba allati bika tubna fika bunyaana waghfir liman banaw binaaha rafi' waghfir liman amarahum bihi jami' wa li jami'i man a'anahum ala binaiha allati bi fadlika atala. waaye gis nga ci wàllu julli mu ne yow yàlla dëkk bii di Tuuba na nga ci saxal mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom, wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa dahban ya hakim. moo tax jamono lu mu métti métti ak lu mu tartar la nga gis ne jumaay Tuuba dana am mbooloo mu fa nekk moo xam ne ñoom ñooy taxawal julli juróom jooju. kon li ñu mën a indi ci ak itteewoom julli nga xam ne fépp fu mu jaar sax dañu naan fii dafa julli. koo xam ne dem nga ba julli ci géej, waaw alimati al aadaau inda al mughriqaat bi annani abdu munili al xaariqaat. kon kooku fonkoon na julli, woote na ci. beneen bi mooy koor, daf ko fonkoon ba bu daan ñëw sax léeg-léeg mu fekk ko ci ay tolof tolof ay jafe-jafe ci ay tartar, waaye teewut mu ko doon tuddee gan gi mu gën a fonk. yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. bu daan dem mu naan ko yaa ngi dem waaye seedeel ma sa fa sa borom ne ab jaamam laa yow weeru koor. yaa dal busharati bil ayati wa suwari lishhad bi kawni ya abdal muhsini suwari. daal di wax ne li gën ci li nit ki di sàkku ngërëmal yàlla mooy woor. amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta bihi mardatan wa niama li anna fi ljannati baaban la yaghib fihi siwa ahli siyaami fahtasib. noonu ngay fekkee ci ay bindam mu jàngale atte yi nga xam ne dafa aju ci koor. waaye bind xasida goo xam ne daf koy njukkale ñi nga xam ne dañoo woor ba weeru koor wi jeex sàmmoonte ak ndigal ya bàyyi tere ya. faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam abwaabu jannati naimi futtihat li saaimina wal jamiun fatahat. dem ba ne shakartum allaha ala shahri siyaam sa tadxuluuna jannatan duna iyaam. kon noonu ngay fekkee mu jàngale koor ak la ca aju ci ay atte. noonu ngay fekkee ci wàllu azaka nga xam ne daf ci daan soññee bind ci ay téeréem jàngale atte yi. waaye jumaa yi ji nekk ci njaareem
nee na jumaa la joo xam ne dañ fa daan jël si azaka ñi daan fa jullisee loolu Cheikh Sidiye Babou moo ko wax firqatun taqsidu salata wa uxra innama sha'nuha fi zakati firqatun taqsidu salata wa uxra innama sha'nuha fi zakati nga xam ne dafa daan séddale azaka yi kon naka noonu ngay fekkee aj Makka moo joxoon ko itte lool bind ci leeral la ci aju ci farata ci ay sunna ngëneel yi nga xam ne aj Makka am na ko waaye mu nekk koo xamante ne si waajoon na sax ba nar a dem Makka ba am benn taalibeem ci Mauritanie bu mu naroon a àndal waaye tasanteeg diggante boobu exil bi ñëw tubaab yi yëngal la ay mbir ba yàlla def ba mu dem Gabon waaye teewut ci dundam yabal na ku ñuy wax Mouhamad Wuld Afluwaat ak Abdul Wadud ñu demal ko Makka waaye ginnaawam ku mel ni imam Cheikh Anta Serigne Mouhamadul Fadal Serigne Mbacké Bousso demal nañ ko Makka waaye da nga fekk feneen muy wax yéeni ji mu yéenee aji Makka ya rabbi zawra albayti walmadina ziyaratan an irriya masuna arju bi rahmatihi almu'dati sayidina zawri madinatahu daara arrayahini daarun matema yazurha sairun li hudan yasad hiya daaru daar alxaqi wa diini loolu yéene la ci yéene ji mu amoon moom sëriñ bu mag bi ci aji makkatal mukarrama waaye amutoon liberté bi ndax dafa nekkoon koo xam ne fanweeri at ak ñettam yépp daf ko def ci loxo tubaab bi maanaam exilé nañ ko Mauritanie yóbbu ko Thiéyène yóbbu ko Gabon indi ko Njaaréem def ko li nga xamante ne si moom mooy résidence surveillée ba keroog ñu fi jógee kon kooku amutoon liberté bu ko mën a permettre muy dem Makka waaye wax na ne suñ borom taxañal na ko yoon wi ba aji na Makka waaw ca la waxee ne razaqtani alhajja tayyan anta muqtadiru maa aljiwaari wa zawrin fiika yallahu waaye aji na Makka ci xolom wax ne xajji bi xalbi taqabbal waqfi ni qataan kon yii dafay wane sëriñ bu mag bi ittiwoo nga xam ne ittiwoo woon na ko jaamu yàlla waaye ci ay njàngaleem danga ciy fekk ba tey lii wane ak mataleem mooy ci wàllu koom-koom nga gis muy santaane liggéey di wax ne dem liggéey yi dunde ko muy wutuli law nee na farata la ci bépp jullit wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami doon wax ne bu ngeen bëggee di def lu baax di topp yàlla na ngeen di sàkku lu lew di ko jëfandikoo iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa waaye ñàkk dem liggéey yi noonu la ko Sëriñ Tuubaa ŋàññe woon ca la waxee ne loola day sànq dundu waaye jàngoro la waaye ca la waxee ne képp koo xam ne da nga bëgg jëmmal dara yow day doo def loxoy neen fadaatan wa raxatan lan yusira saxsun araada an yakuna muusira daa di wax ne amma albatalatu wa tadyiu alumr bi gayri ma yaani fa daauhu yadur kon gis nga loolu dafa leer moo waral moom Sëriñ Tuuba radiallahu anhu mbooloom wala ñi nga xam ne wuy si nañ ab wooteem boo xoolee ci koom-koomu Sénégal liggéey nañ ci liggéey bu am solo boo xam ne ñi nekk ci réew meeg ñi nekk ci bitim réew di yëngatu ci wàllu koom-koom seedeel nañ leen ko boo demee ci dëkk yi gën a mag ci réew mi boo demee ci marché yi da ngay fekk ne barab ya nga xam ne ñoo fa gën a yëngatu ci wàllu koom-koom da nga gis ne ñuy askanoo ci moom ñoom ñoo koy taxawee waaye réew mi buñ ko jëlee ñi nga xam ne dañoo amee ay sociétés yi gën a mag ci réew mi da nga gis ne bari na ci lool ñoo xam ne dañuy askanoo ci moom ci wàllu immigration wàllu tukki boo demoon réew yi nga xam ne fala africains yi gën a tasaaroo rawatina sénégalais yi da nga gis ne da nga jël mbooloo mu baree bari moo xamante ne si daanaka mën na maa wax ne ci ñoom la ñuy askanoo te ñooñu boo xoolee li ñu def ci li nga xam ne moom mooy koom-koomu réew mi ci Sénégal kon da ngay gis ne jàngale na liggéey ba yoonu murit yoon la woo xamante ne si képp ku koy wax da nga naan ñoom kat ñu nangoo liggéey lañu waaye da ngay gis ne liggéey bu amee xidma day am da ngay fekkee maanaam xidma mooy lan mooy loo xamante ne si yaa ngi koy jëf muy dem ci doomu aadama yi moo xam ci xam-xam la moo xam ci alal la waaye seen tuwoo ci njariñ lu cay bàyyikoo di ñëw ci yow sëriñ bu mag bi loolu daa bokk ci li mu jàngale indi ko te mooy lam doon wax ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma nag ñu xiirtal ci ñuy liggéeyal jullit ñi gis nga moo tax
boo jëlee réew mi di Sénégal grand projet yi fi taxaw ci yoonu murit ñépp naw leen ci boo xoolee xidma moo ko taxawal raay bi sëñ Mouhamadinil Moustapha bi mu koy xëcci njaareem di ko indi Touba ci jamono joo xam ne guerre mondiale dafa amoon crise économique am loola xidma la loola la ko taxawal mooy xidma muy servir pour Dieu beneen bi mooy jumaay Touba li ko taxawal xidma la jumaay njaareem li ko taxawal ci xidma la naka noonu dëkk bii di Touba li ko àggale fii mu àgg ba tey mu nekk ñaareelu dëkk ci Sénégal ci wàllu économie ci wàllu démographie mooy ni nit ñi di toll loolu li ko fi àggale loolu xidma la waaye jumaay Masaalikul Jinaan ji nekk Ndakaaru li ko taxawal lan la xidma la naka noonu hôpitalu Matlabul Fawzayni fii li ko fi taxawal lan la xidma la waaye boo xoolee mbooloo mi ñuy wax Touba ca kanam ñu def liggéey yu am solo ci Touba lan la ñuy taxawee mooy xidma Xelkom bu Sëriñ Saalex lan la xidma la kon gis nga Sëriñ Touba yii ni rek buñ ko jëlee dañuy wax ne askan wu bëgg a développé boo ñëwee ci li nga xam ne moom la jàngale mën naa laa wax ne boo ci sukkandikoo mën naa nekk développement ci yow te lépp génnut njàngale alquran karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay njàngaleem da nga ciy fekk ba tey lii wane ak mataleem mooy ci wàllu koom-koom nga gis muy santaane liggéey di wax ne dem liggéey yi dunde ko muy wutuli raw nee na farata la ci bépp jullit wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami doon wax ne bu ngeen bëggee di def lu baax di topp yàlla na ngeen di sàkku lu lew di ko jëfandikoo iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa waaye ñàkk dem liggéey yi noonu la ko Sëriñ Tuubaa ŋàññe woon ca la waxee ne loola day sànq dundu waaye jàngoro la waaye ca la waxee ne képp koo xam ne da nga bëgg a jëmmal dara yow day doo def loxoy neen fadaatan wa raxatan lan yusira saxsun araada an yakuna muusira daa di wax ne ama albatalatu wa tadyiu alumr bi gayri ma yaani fa daauhu yadur kon gis nga loolu dafa leer moo waral moom Sëriñ Tuuba radiallahu anhu mbooloom wala ñi nga xam ne wuy si nañ ab wooteem boo xoolee ci koom-koomu Sénégal liggéey nañ ci liggéey bu am solo boo xam ne ñi nekk ci réew meeg ñi nekk ci bitim réew di yëngatu ci wàllu koom-koom seedeel nañ leen ko boo demee ci dëkk yi gën a mag ci réew mi boo demee ci marché yi da ngay fekk ne barab ya nga xam ne ñoo fa gën a yëngatu ci wàllu koom-koom da ngay gis ne ñuy askanoo ci moom ñoom ñoo koy taxawee waaye réew mi buñ ko jëlee ñi nga xam ne dañoo amee ay sociétés yi gën a mag ci réew mi da nga gis ne bari na ci lool ñoo xam ne dañuy askanoo ci moom ci wàllu immigration wàllu tukki boo demoon réew yi nga xam ne fala africains yi gën a tasaaroo rawatina sénégalais yi da nga gis ne da nga jël mbooloo mu baree bari moo xamante ne si daanaka mën na maa wax ne ci ñoom la ñuy askanoo te ñooñu boo xoolee li ñu def ci li nga xam ne moom mooy koom-koomu réew mi ci Sénégal kon da ngay gis ne jàngale na liggéey ba yoonu murit yoon la woo xamante ne si képp ku koy wax da nga naan ñoom kat ñu nangoo liggéey lañu waaye da ngay gis ne liggéey bu amee xidma day am da ngay fekkee maanaam xidma mooy lan mooy loo xamante ne si yaa ngi koy jëf muy dem ci doomu aadama yi moo xam ci xam-xam la moo xam ci alal la waaye seen tuwoo ci njariñ lu cay bàyyikoo di ñëw ci yow sëriñ bu mag bi loolu daa bokk ci li mu jàngale indi ko te mooy lam doon wax ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma nag ñu xiirtal ci ñuy liggéeyal jullit ñi gis nga moo tax boo jëlee réew mi di Sénégal grand projet yi fi taxaw ci yoonu murit ñépp naw leen ci boo xoolee xidma moo ko taxawal raay bi sëñ Mouhamadinil Moustapha bi mu koy xëcci njaareem di ko indi Touba ci jamono joo xam ne guerre mondiale dafa amoon crise économique am loola xidma la loola la ko taxawal mooy xidma muy servir pour Dieu beneen bi mooy jumaay Touba li ko taxawal xidma la jumaay njaareem li ko taxawal ci xidma la naka noonu
dëkk bii di Touba li ko àggale fii mu àgg ba tey mu nekk ñaareelu dëkk ci Sénégal ci wàllu économie ci wàllu démographie mooy ni nit ñi di toll loolu li ko fi àggale loolu xidma la. waaye jumaay Masaalikul Jinaan ji nekk Ndakaaru li ko taxawal lan la xidma la. ndaka noonu hôpitalu Matlabul Fawzayni fii li ko fi taxawal lan la xidma la. waaye boo xoolee mbooloo mi ñuy wax Touba ca kanam ñu def liggéey yu am solo ci Touba lan la ñuy taxawee mooy xidma. xel koom bu Sëriñ Saalix lan la xidma la. kon gis nga Sëriñ Touba yii nii rek buñ ko jëlee dañuy wax ne askan wu bëgg a développé boo ñëwee ci li nga xam ne moom la jàngale mën naa laa wax ne boo ci sukkandikoo mën naa nekk développement ci yow te lépp génnut njàngale alquranul karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen bi mooy liy gën a wane njàngaleem matale goo xam ne matale na ko muy universalité boo xam ne am na ko muy da ngay fekk muy jàngale nit ki naka la war a rafetalee jëflanteem digganteem ak doomu aadama yi digganteem ak boroomam. loola ca la indee teggiin muy al adab waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala nee na xam-xam bu amee jëf am waaye day ànd ak jikko ju rafet day ànd ak teggiin. moo waral nga fekk ci ay bindam muy séddale teggiin ci ñaari anam. teggin boo xam ne mooy bi nëbbu te mooy sa digganteeg sa boroom topp ko ci ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye lépp lu mu def mu neex la. beneen bi mooy teggiin bi feeñ mooy sa digganteeg doomu aadama yi ci lay wax ne wa huwa xismaani lada daymaani adabun zahirun maa al insani wa adabul batini maa rabbil wara. bi nga xam ne moo dox diggante jaam bi ak yeneen moroomi jaamam wala ak mbindeef yi ci nu mu gën a matalee da caa taalif ab téere boo xam ne daf ko tudde nahju qadaa il xaaj. ca tàmbali ba mu wane ne lépp lu nit di sàkku ak lépp lu muy wuddee teggin moo ca gën te képp koo xam ne sàkkoo ngaa topp yàlla wala topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te teggin lalu ko kooko day du àgg. ca la waxee ne hada wa inni alyawma du ijaba baad almuridina dawi l inaba qad talabu nadman xawa taadduba li yataaddabu wa daka wajaba. ca la demee ba ne id kullu man bi gayrihi raama ittibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa ba ni ab yaa di jeexe. ci teggin yooyu mu jàngale ko ci anam gu faram-fàccewu ci téere bi ndax di wax ne yoonu teggin day mooy mag mi ne yërëm ndaw li comme ni ko ay waajuram yërëmee waaye ndaw li ci boppam na respecté mag mi ormal ko doonte sax dafa xeebu ci bëtu nit ñi. ca la waxee ne tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawali wajhi xaaliqin ala al arshi istawa. kon ki nga tollool ay at na nga ko def ni sa bopp waaye nee na na nga nekkee mboole nit ñi kem ni nga bëggee ñu nekkee koo yow. wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. waaye nee na la mbooleem mbindee fi sax créature lépp lu yàlla bind rek boo koy xool na nga ko xool bëtëb yërmaande ak bëtëb cofeel. irham uqayya jamia alxalqi kullihimi wandur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqa. waaye mu ne la saa yoo déggee koo xam ne moo la féete mag di sàkku ku ko fajal benn aajo lu mel ne ki mu sàkku ku mu yebal ci barab nee na na nga ko fajal aajo boobu te yàlla rek tax. wa in samicta man yakunu akbara minka yuxaawilu zamanan wa tara ka an yaruuma mursalan li xaaja faqdi lahu lillahi tilka alxaaja. noonu ngay fekke mu di la jàngal teggiini tukki ne la boo àndeek nit ci ab tukki nee na lépp luy seen aajo lépp luy seen soxla na nga leen ci dimbale bu leen ci seetaan. wa in saaxabta xawman fi safar fa kun muinahum ala kulli watar. waaye noonu ngay fekkee muy jàngale teggini waxtaan ne la nit ki nga xam ne moom ngay waxtaanal doonte la muy wax jàpp nga ne du dëgg waaye bul ko wax da ngay fen bul ko wax da ngay juum ak mboolem baat yoo xam ne mën na koo merloo doonte sax kooko gone la. ca la waxee ne wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw aqtata aw gayraha min kulli cheyin yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa galat. mu di la jàngal teggiini nelaw nee na boo ko mënee day boo nekkee ci biir mbooloo nit ñëpp di xoole bul nelaw ndax loola day luy waral yeddaa nga mën na caa juddoo. ca la waxee ne wa in xadarta la takun daa nawmi bayna dawi yaqdatin fi lqawmi fa innahu laysa min al aadaabi id fiihi ma fiihi min al itaabi. noonu ngay fekke mu di la jàngal teggiinu lekk ne la xamal ne xër ci ak lekk ak ci jaxasoo ci góor ak jigéen nee na day
loola moo dajale mboole ŋàññ ya daa di wax ne waalam bi anna alxirsa li taami min mujibati alaari walmalaami wa man yualliq bi taami alhimma walfarji fa huwa aljaamiu almadimma nee na daal booy lekk na nga ci lekk loo xam ne da nga cay mën a dëhërloo ngir jaamu yàlla xasbuka minhu ma yuqimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba noonu ngay fekki mu di la jàngal teggi ni nuyoo ne la boo ñëwee ci aw nit nee na na nga leen nuyu bu fekkee nit ki dalaa tàmbali nuyoo nee na na nga ko delloo nuyoo ca na gën a rafete waaye nee na boo saafoonteeg nit nee na na nga dëgëral sam nday joor ci am nday jooram ca la waxee ne wa salliman ala alladi qadimta alayhi in taadduban talabta wa in yakun minhu ibtida salaami fa ruddahu alayhi bilkalaami wa xaysuma saafaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bilmustahsani noonu ngay fekke mu di la jàngal teggiini booy dugg ci barab daan ne la bala ngay dugg ci barab wala ab néeg wala ab saal wala fu mu mën di doon nit nekk fa nee na na nga sàkku ndigal bañ ne la jàll sil bu fekkee nag da nga sàkku ndigal wuyu wuñ la wala digaluñ la nee na na nga wàññeeku waaye boo xasee dugg yi ca barab ba nee na bul wëndeel sab gis ba lu nekk nga bëgg koo xool ca la doon waxee ne wa in turid duxula baytil gayri fa ahlahu tazin tafuz bi xayri fa in humu qad adinu fi daaka fadxul wa illa farji an hunaka dem ba ne wala tujil fi bayti gayrika albasar xawfa tilaa'i awratin fihi sutir wala satar noonu ngay fekke mu di la jàngal teggiini xoole ne la na nga damm sab gis nee na bul nekk koo xam ne da ngay bari looy geestu ca wàll ya ci lu dul aajo ci lu dul soxla dox di geestu nee na nga ko moytandiku ci lu dul aajo ndax nee na loola màndargam réer la te it nag bu fekkee da ngay def loo gis bëgg koo xool nee na bis da nga xool loo xam ne da nga bëgg a xool léppam te doo ko man loolu sonal la ca la waxee ne wala takun mukassira altifaati min gayri xaajatin ila aljihaadi fa innahu alaamatu aljahli yabin wa fi kitaabillahi qul lilmuminin dem ba indi waxi waykat ba wa innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yawman at'abatka almanaziru bani abi ali jahe noonu ngay fekke mu di la jàngal teggi ni dox ne la booy dox bul dox ngir di puuka réewu ndax loola da lay indil mbugal waaye it nee na la bul reetaan diirab jamono ci lu dul lu jar reetaan waaye it bul dox ngir sànq sa waxtu nee na booy dox na ko soxla waral na ko aajo waral waaye bul dox ngir taxawàllu ngir tambaamalu ca la waxee ne wamsi li ajli xaajatin duna ixtiyaal fa li ixtiyaalu jaalibun ila nakaal dem ba ne laa tadaxakanna dahra min gayri ajab wala tamil lil mashi min gayri arab noonu ngay fekk mu di la jàngal teggini jataay ne la day boo nekkee cib jataay ba bëgg a jóg nee na na nga jóg ci anam goo xam ne du sonal kenn waaye it boo toogee cib jataay nee na bul di jëri suuf si ndax loola mën naa waral ay feppi suuf nekk ci seen xar kanam yi wala seen bët ya waaye nee na boo nekkee cib jataay bul baril fo bul baril ay xaqataay waaye bul nekk koo xamante ne si lépp lu ñuy wax te dugaluñ la ca da nga cay bëgg a dugg nee na boo nekkee ci jataay na nga nekk koo xam ne da ngaa dal aw yaram na nga taxoog noppi ci lépp lu amul njëriñ lépp loo xam ne mooy ŋàññante nee na loola na nga ko muñ wan ko ginnaaw wa in min almajlisi xaawalta qiyaam fa qum ala labaqatin waxta alqiyaam wala takun min thumma saariya turaab ala wujuhihim yaqul fihi sawaab wala takun xaysu kunta lawa wala tukassir xaysu kunta lawa wa daxka maa taxarrukin wa lagwa walittiraaba wattatawula ila tatalluin ala qafiyin musjala bani abi adi jahe noonu nga fekke mu naan la wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa kun kama qaala al adibu wala qad noonu ngay fekke mu ne la bu fekkee da ngaa toog ak koo xam ne moo la ëpp daraja nee na bul reetaan lu dul da ngaa muuñ maanaam boo toogee ak sa kilifa bul reetaan lu dul da ngaa muuñ te it bul nekk koo xam ne da ngay xaabaabal ci ay wax waaye nee na na nga xaar ba mu sàkku ci wax nga wax kem la nga xamante ne si loolu la aajowoo wa in tujalis man yakunu a'zama minka fala tadxak ala tabassuma wa fi lkalaami maahu la takun mustarsilan fa innahu lam yaxsuni kun saakitan xatta yuxaawil bani abi ali jahe noonu ngay fekkee mu lay jàngal teggiin ci wàllu loxo ne la na nga takk sab loxo bul ci baril ay fo te nee na bul ci jokkalikoo lu dul loo xam ne làq na njëriñ wa yadaka bit la tukassir abada lahwan biha fa innahu aybun bada wala tunaawil abadan ma lam yaxuz faidatan biha bi taqribin tafuz
noonu nga fekk mu di la jàngal teggi ni solu ne la day bu fekkee góor nga bul di wàcce sa tuway waaye bul di feeñal li nekk sa diggante jumbox ak sa óom ndax nee na yii day ay jëf la yoo xam ne ay nit ñu doy waar bokkoon ci giiru Xasaan ñoo ko daan taxawee te it nag màndarga la ci ak ndof ak réer ak néew ak kersa gi nga xam ne kersa fu mu amul rek nee na diine amatu fa wa an sarawilika la takshif abad fa innahu min tarki aadaabin yuad wa huwa yura min chiyami al ashari fusaaqi xassaani dawi l idbaari wahdar min alkashfi an ilbatni kada ma bayna surratin wa rukbatin lida fa innahu lilxumqi waljahli sima wa qillati almuruati almuaddama waaye dalaa jàngal teggiin ci ngay àndee ak koy àndal nee na boo bëggee àndandoo bul ànd ak koo xam ne daa defe koo xam ne du la mën a jariñ ci sa diine du la jariñ ci àdduna koo xam ne dafa kañaan koo xam ne dafa bari ay bëgg-bëgg àdduna waaye nee na bul toog ak koo xam ne lu dul da ngay dolli ko ci moom diine ak xel ca la waxee ne wala tusaaxib in aradta soxba da safahin aw xasadin aw raxba wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan tanal muraad waaye nee na boo nekk aw nit bul nekk koo xam ne da ngay gëstu seen ay pakkastal wala ngay gëstu seen ay awra yanu suturaal wala takun multamisan lil asaraat wala tubaaxis abadan an awraat waaye noonu ngay fekkee mu naan la booy nekk ak aw nit na nga leen di wax looy def te it bul wax lu dul dëgg ndax yii day gàkkal ab ànd day gàkkal aw waxtaan waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min aafati alxadisi anhu majtanib noonu ngay fekke mu di la jàngal rafetal teggin sa diggante say waajur ne la na nga leen topp na nga ànd ak ñoom ci ak ñeewant waaye lépp loo xam ne tere nañ la ko na nga ko moytandiku waaye képp koo xam ne moo la féete mag ci say jege ñaare na nga ko wekk ak ñu dul ñoom nee na nga nekk ak mboolem mbindeef ci jukko ju rafet waaye it na ngay nooyal sa kàddu di ko jëmale ci ñoom wa burra wala wa birra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran li amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak wa kullu man yakunu minka akbara min al aqaribi fa kun muwaqira noonu la ko jàngalee ba ne walayini l qawla li kulli nnaasi fa innahu siyamu l akyaasi noonu ngay fekke mu di la jàngal teggin yi nga xam ne moom nga war a sàmmonte ak boroom xam-xam yi ak nitu yàlla yi ne la dee leen ziyaare ji waaye dee leen liggéeyal di barkeelu ci ñoom ndax nee na màggal boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam nee na màggal yàlla la wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waqdimhum lillahi jalla kulla xiin dem ba ne fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqil waaye noonu nga fekkee mu di la jàngal rafetal teggiin ak gan nee na saa yu gan ñëwee ci yow nee na nga ko yaatal na nga ko berndeel waaye na nga ko teeru ak mbégte ak di ko jegeel nee na day bul xatal sa xol ci gan ndax nee na diggante bu néew rek gan gi dana dem te bu demee it moom la mu gis rek ak la nga ko wan loolu lay nettali ca la waxee ne wa akrimil adyaafa bi tarxibi wa bil xira wal bisri wa taqribi laa yastadiq li dayfi min kalkalkalu fa innahu amma xaribin yarxalu waaye noonu la la waxee na nga wekk ormaal sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal waaye di ko fajal ay aajoom ci joxe ak di ko liggéeyal wa gaayata tawqiri waqtir cheikhaka wajcalhu sayidan lahu xayraka waqdi alxawaaija lahu ma ista bilbadli walxidmati ma stataata kon yii nii ay mbir la yoo xam ne lenn lu ci nekk dañ koo junju rek waaye waxtaanu boppam la nga xam ne da ngay yëg ne kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci waxam ci jëfam ci ay bindam lépp loo xamante ne si nit ki aajo woo na ko ci loo xam ne day yéwénal dundam ci àdduna ak ci alaxira di ko may texeeg àdduna ak texeeg alaxira dana ko fekk ci ay bindi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waaye it mbiram wala wooteem dafa nekk loo xam ne kon tënkuwul ci barab waaye it nag tënkuwul ci aw askan waaye dafa ñëw nekk li nga xamante ne si it daf koo balluloo ci njàngale alquran al karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye njàngale yooyu it mu nekk loo xam ne jubluwaay yi moo doon yeesal ak defar ak li nga xam ne moom mooy dundalaat loo xam ne lu fi nekkoon la lu baax ñu rey ko
kon mbokk yi fii moom la ñuy yemale sunu ay kàddu di nuyu Serigne Hamdi Moustapha Kamal di ko nuyuwaat di nuyuwaat mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbooloo mi ci groupe bi di leen dongant lépp lu ci jub ñu xam ne ci suñu boroom la lépp lu ci dëng ñu xam ne ci matadik doomu aadama la in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkalt kon lépp lu ñu fi wax rek yàlla na nekk loo xam ne mbooloo mi dañu koy mën a jariñoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Madiama ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko mu kawe lool suñu njortu am solo lool tamit ndax damaa jëloon sama xalima ak sama këyit ci tomb yi nga xam ne yaa ngi koy leeral mu am solo lool ma dem ba ci yàgg lot ci note gi may note tomb yooyu ma xalaat ni dootul jar may note benn tomb ndax kii nuy waxtaane ak njàngaleem mii matale wërngal këpp àddina l'islam daal moo dem ba soppiku jëmm di leeral boppam l'islam moo soppiku jëmm di leeral boppam l'islam moo màggatoon di yeesalaat boppam man loolu laa gis ci waxtaan bi mu mel ni man sama gëm-gëm ci li ma déggee ndax lépp Serigne Touba moo ko jàngalee te daanaka l'islam kese la jàngale képp koo xam ni da ngay woote woo ak njullit rek am lu dox sa diggante ak Serigne bi ci xeetu bañeel l'islam nga bañ képp koo xam ni sopp nga Serigne bi l'islam nga sopp kon l'islam moo ñëwoon doon jàngale boppam sant nañ la bu baax nag di gërëm ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp suñu borom defal leen tawfiq wax dëgg yàlla lii lañ amoon ngir jàllale ko lu aji ci li nga xam ne mooy jubluwaayu séminaire bi xëy na benn jotaay kese ñu desee te suba lay amee incha allah ci ngoon gi nu war see dajeek professeur docteur Cheikh Ibrahima Malick Thioune ñu war a waxtaanee ci Serigne Touba économique Serigne Touba ak culture bi nga xam ne saxal na ko ci suñuy xel Serigne Touba ak politique incha allah loolu ak défi yi nga xam ne jàkkaarloo na ak yoonu Murit dinañ ci waxtaan ak suba docteur Ibrahima Malick Thioune ci 5h 17h30 sant nañ la bu baax nag Serigne Madiama wax dëgg yàlla sant nañ la gërëm nañ la am nañu mbégte moo xam ni làmmeñ ñi lott na ngir tudd ko waaye dañ koy seedeel yàlla sunuy xol noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki alxaqu thabit ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar di jiital ci nuyoo bi al ustaadul karim Cheikh Madiama Niang ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal di nuyu bu baax moom it Cheikh Moustapha Kamal di nuyu bu baax a baax itam Serigne Mbacke Diop ak ñi ne ci biir ñoom Serigne Mohamed Thiaw ak di ziara borom xam-xam yëpp rek bàyyiwuñu kenn waaw di dog ngant bu baax a baax ci di ñàkk bokk si ci yenn jataay yi waaye xam naa dinañ ñu mën a dogal ngant wallaay xat-xat yi rek ne mënuñoo jàpp lu gën a rëy lu gën a tedd yi nga xam ne moom la fi ulama yi di ballal ci xam-xam nga xam ne day mel ne dañuy bëbb fan yi moom li ñuy sotti macha allah njëriñ lu dul jeex la xam naa dama nekk ci yoon nii moo tax taaliq gi xëy na du gudd lool waaye oustaz Madiama dafa am solo lool toujours moom fànn ba muy waxee day xam-xamee ba egg ci lool tey nag mu nekkoon ci tomb bu am solo muy mataleeg wooteeg sëriñ bi waaw sëñ bi nag ak mataleeg wooteem moom diine l'islam rek ko ñoroon kon dafay mel ne fa lay gën a fese waaye ba ci société bi côté boo mën a lamb itam sëriñ bi ab wooteem dafay matale sëkk damay faral di wax ne mataleeg sëñ bi mi ngi tàmbalee ci rek xoolal ba mu ne bërit bëgg a dem nu mu def mooy xool mboolem ku ñuy tuddee ulama awil awliya sëñ bi def na wëndeelu bu yaatu di wëri mbir mi di ko càmbar moom lay waxe ne walam azal mundu aqaltu taliba maarifatan lillahi jalla ghaiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya gis nga kon maanaam ci teel a matale tax na mu matale mboolem ñi ñuy tudde ay awliya ak ay ulama ci diggante Sénégal
ci ay goxam yu fasantikoo ba jàll Mauritanie nga gis ne loolu ak matériel la ci gëstu li muy bëgg a sóobu lu mu doon bokk na ci matériel googu itam boo defee jàngat tuuti da ngay gis ne jaar na ci wirdu Qadir jaar ci wirdu Tijaan jaar ci wirdu Cheikh Abul Hasan Achadali nga gis ne loolu itam ci bëgg a matale mboolem lii ñu miinoon fii rek kenn ku ci ne mu laal ca def ca ab liggéey ba làq ca ngërëmam comme ni mu ko waxee radiya anni yooyu noonu mu tegale ba mu bari lool gis nga itam bi ko suñ borom joxee al wirdul ma'qud min allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne man nga koo booleek yeneen wirdu yoo nekkoon nga boole ko loolee dafay mel ne nuurun ala nuur la bu fekkente ne xat mayu la ko bu boobaa nga jël ko moom dong moom leer na ne daana toog ci benn jataay def fa wirdu Qadir def fa wirdu Tijaan def fa wirdu Chadali nga gis ne loolu ak mataleek mbiram la loolu ak matale mbiram la bañ na ko ba buy ñaan du ñaanal ab communauté maanaam nañuy wax ne communauté mouridisme wala yu demee noonu waaye ab wooteem dafa tënkuwul ci benn communauté wala yu demee noonu irham jami al wara kon nga gis ne ku yaatal la damay faral di wax ne itam bokk na ci mandarga yi nga xam ne day wane ne yaatal na lool mooy suñ borom mënoon na koo fay mu liggéey bu tar waaye mu liggéey ko ci benn bërëb ndax am nañu sonn lool donte kenn eggul ci ab coonom waaye am nañu sonn lool ci benn bërëb waaye gis nga lu tax mu boole kook ñoo xam ne dañ koy wëndeel ci àddina bi nga gis bërëb yu ëpp ci bërëb yi foo tuddee Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu danañ ko xam ndax ay jaaruwaay yu bari Conakry Karambasa Galwa Dahomey Matadi ca Gabon ci bërëb yu wutee Mayomba Libreville Lambaréné tey jii fayee nañ ko yaatug lef googi mooy foo mën a dem ci goxi addina bi da nga fay dégg kër Serigne Touba te loolu yaatug suñ borom namm gim nammoon ab wooteem daj kapp jamono moo tax mu wëndeel ko ci bërëb yi fasantikoo yooyu noonu nga xam ne bari goo xam ne xëy na mëneesuta lim lépp ba mu mën a jaar foofu yëpp loolu ci yàlla namm gum nammoon ak yaatu wooteem la woon tey nga gis ne li nga xam ne moo ko taxoon a jóg muy diine l'islam bu ci woote du tudd ayyuhal murid mbaa mu ne yaa qawmi déedéet dafay jëfandikoo baat boo xam ne da ngay gis ne kii ñëpp lay waxal nga ba muy dénkaane di ñaax nit ñi ñu daw taqoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu muy wax ayyuhal qawmu saari'u littibaa'i sunnati al mustafa raisi siqaati gis nga ayyuhal qawmu yéen nit ñi lay wax nga gis ne ab wooteem ñi nga xam ne ñoo ko wuy ci daf leen di jox ndigal ordre ñi nga xam ne ay jullit lañ te xëy na ne ci yeneen wàll yi wuy ci wuñ daf leen di laabiire waaye daawaam moom egg na ba ci yahuud yi ak nasaraan yi sëriñ bi bàyyiwu leen ci ab wooteem bàyyiwul jéeri ji ak géej gi bàyyiwul itam benn dëkk gis nga يا أهل بري يا أهل بحر عوجوا لبر بحر سخاء لكن أنادي كل العباد ولا لكن أنادي كل البلاد إلى عمادي بلا جلاي ما ngay woo bépp dëkk kon bàyyiwul géej gi ak jéeri ji waaye itam noonu ngay gis ne muy wax yahudi ak nasara yi ya ayyuha al-yahud wan-nasara kunu li khayri mursalin ansara tuubu ila al-ilahi watlubu al-huda minhu ta'ala bittiba'i ahmada kon nga gis ne jox na ndigal ñi ko topp laabiire ñii ay jullit ñépp bi sifatin amma waaye itam woona daawana itam yahudi ak nasara yi kon bàyyiwul fenn dem na bay wax sax ne diirub lim sax fa ñoom ci diggante bim nekk ak ñoom muy juróomi at
woo na leen ko waaye di leen yee waaye ñoom ñu nuur rek ci topp cheytaane waaye itam ci bañ a gestu jëm si ci moom muy wax ne daawtuhum li rabbihim 5 sinin wal kullu minhum du ibain wa junun ñan lay wax naan woo naa leen juróomi at yooyu al yahud wa nasara la bëgg a wax nabbahtuhum waliya lam yaltafitu xiina idin bal lillain iltafatu waaw maa ngi leen di yee waaye gestuwun jëm si ci man kan lañ topp mooy cheytaane rek waaw ku ñu rëbb ko dongu lañu gestu jëm si ci moom wa tax mu ne ittabau llaina wal ahwaa wa lazamu ma yurisu l aswaa maswaahum in lam yatubu ajila niiraanu adlin qadirin wa ajila waaw seenu mujj daal buñ tuubut ci lu gaaw mooy sawara képp kon nga gis ne kii bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul lenn itam ci ak matale ci ak woote xam naa kon dafay mel ne dañuy tegandi foofu loxo rek dañ cee mënutoon a ñàkk ñëw ndax jataay yi am solo yi daf ñuy romb dañoo dem ba am ci kersa te wallahi waxtu wi mayuñu ko fii ñuy waxe yow ñoo ngi ci aw yoon nekk ci ab tukki xam naa kon incha allahu taala ñoo ngi santati bu baax rek mboolem ulama yi ñi fi jaaragun ñëpp ak ñi ñëwagut di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy idaara jalsa yi am na solo lool ndax yàlla day dogal waxtu wi nga xam ne moom lay daw muy guddi gi man du ma koy mën a topp toujours bu ma koy déglu day fekk ca suba ga wala ca gannaaw suba ga sax laay soogee mën a teewlu waxtaan wa boobaa day fekk taaliq bi day xaw a weesu loolu rek la waaye ñoo ngi dog ngant bu baax a baax ci seen kanam di ziyaara bu baax a baax ki nga xam ne moo nekkoon ci jataay bi mooy al oustaz Cheikh Ma Jama ak Serigne Moustapha Kamal ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir rek di doxal liggéey bi barakallahu fiikum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh